Assalamualaikum Sénégal, assalamualaikum diaspora bi bëggé kulhum bay ñi ngi siar ñi nekk ci diaspora bi fo mënti nekk bi siar roubé mil créa comme dab télé bi koy ci raté mais gaay tay xolal dama ñëw pour ñu waxtané anidok sama gaay ñom lay waxal tay bi dawal kaddu séré di lay waxal sama gaay waaw bu la mexé gëngël ya mum sa bop gëngël yakal sa xol mais fas bi nga yor dé ko dundal fas dafa yor bakkel yaangi dég yow doom ram la ngay am 6000 yaangi dég bo jëndé bité lu gën 1000 yaangi dég 3500 def ko ci fas bi fas bakkel la yor di ngay gis ku yépp fas bo paré yék ci kaw di door di def yoy xana xamo fas bi lay boy xam nga la bu len fonto nit ñi yaangi dég yene nga gullu yene nga gën def len lu len saf mais fas yi dama bëgg ñu respecté ko dina wax Macky Sall mu wota dëgëré ku ñu romb ci mbéd mi nga xexu maket di alif ñu faram faté sa boy yabo len ma xam ngeen mo bax ma len gëna nek boy rabu fas fop benen bu ci dess moy gaay mais boy légui boy tepp mir yi ñu xewal bu digi di tepp ci kër jamburi boy bi dafa tepp ci bir neeg bi fekk ñepp di nelaw mu ñew door ay kool ëliyé mu dem lamp baangi tak mu nan day fay lamp bi dina sa nek te machine wal bi mo nek ci prise mu fay lamp bi fek machine wal la taal boy boy len ci xey di sak dang ko door mo melni xene fuñ koy ñoré mi ñaan oh mané ko lan la mu na oh nek te machine wal la mo bëggon nan ma mako def moko def xam nga lan la boy da ngay ni respecter sen bop gis nga da ngay am nday ju bax am bay ju bax ya ngi dekk deug fu bax nek doomu kharam ba xamanteni da ngay parmaniser sa bop di yak sa palmer su yaay nek ci kon bi di tepp ci miru jamburi fajar benen bu ci dess moy bay len pa yi ngeen kar yoonu juma ja bay len papa bay mam cissé talibo canada bi fi len ko kar ya ngi dekk pa bi da fa daw bay beug de ma ñew mu nan mom xam nga bol la ma yo nan ma bol man ko tuddu ma bol ya ngi deg bay len pay ngeen kar di len agresser gis nga nit boy agresser da ngay agresser sa morom te bay len jamaate bi nangul dem fair play nangul dem ya ngi deg mais fokk nga jam di yote ay bande ak yoy yu baxul benen bi ci dess moy baru kalandi sen ñi ngi to dekk bi ya ngi deg di jang jakarta xale yep yaq nan di jang nan nañ tej baru kalandi sen ya ngi deg da ngay jënd sa topet 200 nan ko nelaw dekarta bi day ray boy yi boy bo ci gis mu duppatiku rek dekarta ba xess ñu nan day ki ak dafa am ay dom ak day ki day dul xolal dekarta be lay neewi def la jamaïcain wa salam